waaw kii ni ñu ko créé mooy que premier ñi nga xamante ni nii dañuy liggéey ci wàllu fëriñ am ay diplômes yi te mënuñoo amuñu capacité pour jënd four bu mag moo tax tamit ñun ñu xar suñu tànk tubéy pour defar four boo xamante ni nii gaz kese lay jël du jël courant ba pare day lakk mburu day lakk pâtisserie lépp loo xalaat ci wàll loo xamante ni nii day luy lakk la rek moom da koy liggéey. waaw kii tool bi galva la waaw galva la tool de 15 galva lañ ko defaree tool de 15 galva lañ ko defaree bon maximum day def 10 jours bu fekkee dañ ko teg si normal day teg 10 jours mais bu fekkente ne employé bi bëri nañ du yegg foofu am nañ problème mu espace pour liggéey am nañ tamit problème de matériel ndax li ngay gis nii lépp loxo la li ngay gis nii lépp loxo lañ ko liggéeyee waaw lépp loxo la amul benn matériel bu ci bokk boo xamante ni nii ku si mel ne ay pliage affaire yooyu lépp loxo lañ ko kiiwee. kii mi ngi génnee 50 pains par 10 minutes 50 pains par 10 minutes lay génnee. four bii ngay gis nii en même temps tamit ce soir la day sase comme ay araw comme ay darkase gi comme boo demee Casamance seen produit yooyu nga xamante ni nii dañ koy bay ba pare duñu am ku koy jënd muy yàqu boo ko indee fii boo ko kiiwee day woowaat day sase da koy sase indiwaat ko normal waaw ba produit bi du yàqu lu ci mel ne ay sobleeg yooyu yëpp da koy liggéey. bu jeexee da ngay rocci da nga roof beneen du consommer dara butéelu gaz bi une semaine lay def. si liggéey bari na waaw sous région yeeg Gambie Niger Mali four day dem ba foofu. si am na ñoo xamante ni nii maa leen ko jaay seen kër la nekk ñu siy liggéey ñu seen biir kër di liggéey di génn di livrer ci kii ci biki di yeeg ak yooyu ñu seen biir kër utuñu magasin utuñu dara ñoo nekk seen biir kër di liggéey ci four bii ngay gis nii siy liggéey normal. waaw Macky Sall moom moo si war a mën a jàppaat gars yi nañ si jàpp waaw financé ñu liggéey am entreprise bu mag xam nga yokku employé yi bëri na ay jeunes yi nekk fii di taxawaalu bu ñu ñëwee affaire day gën a yaatu ñu yaatal ko mu dem. waaw nee nañ pétrole am na fi gaz am na fi ñu ngi ñëw te four bi gaz kese lay doxee bu ñëwee day gën a yaatu rek waaw teg ñu loxo affaire yi gën a saawan baawan rek. dañ lay bàyyi coordonnées yi rek waaw ak sama adresse ñu wax la fi nekk boo ñëwee nga xool affaire yi. man maay dëkk Yëmbal Asegna mais Pikine Tali Bees laay liggéeyee.